asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ko ñaanal di ñaanal mboolem njaboot si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yëpp di ñaanal Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala di beral nuyu ziar Serigne Takko Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala mbokk yi ñu del siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di leeral ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyoo beeg ziar bi nag buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Serre Mbaye day mel ni nuyu nañu ñëpp xam ngeen ne fan yi day ñu ngi woon ak yéen ci yonent yàlla Ayuba waxoon naa leen fi mu bokk ak may gi ko yàlla mayoon waaye maa ngi yemoon ak yéen ci digganteem ak Iblis waxoon naa leen ci teraanga ji ko yàlla defaloon day ci la ko Iblis doon nattu ngir rek jot xolam ba ak xelam ma ak làmmiñam wa waaye yàlla àndagu ci ak moom fan yi ñu génn waxoon naa leen ne day Iblis dafa dajale njabootam googu daldi waxtaan ak ñoom naka lañuy def ba mën na jot xolub Ayuba ba ka ca njëkkoon a jóg moom li mu waxoon mooy mën naa dem yàqal ko giléemam ya ak nagam ya bi mu defee xalu sawara ba lakk giléem ya ak nag yi ak ña ko doon sàmm Iblis dafa def jëmm mel ne ña nga xam ne ñoo ko daan sàmm dem ca kanamu Ayuba bi mu ko waxee lam koy wax it dégg ngeen la ko Ayuba tontoon mu daal di fay jugee dajalewaat njaboot ga ñu delluwaat ca gàtt ya muy xar ya ak bëy ya daal di fay xaacu genn xaacu goo xam ne day mboolem lu ko dégg lu am ruux rek day daal di faatu bi mu defee loolu ba noppi moom Iblis dafa daal di defaat jëmm ju mel ne ña doon toppatoo xar ya ak bëy ya dem ci Ayuba gaaral ko la yàlla def loolee. taxul benn yoon rek Iblis jot xolub Ayuba bi mu defee lii nag mujj gi dafa delluwaat ca nam gën a gaawee dajale njabootam gi ginnaaw bi mu demee ci boromam moom Iblis daldi sàkku laaj boromam ndax jote na njabootu Ayuba bi nga xamante ni ne Iblis jot na ngir mu songu njabootu Ayuba dafa dajale njabootam gépp moom Iblis daal leen di wax ne day doomu adama day bëgg na alalam waaye nag ni mu bëggee njaboot moo raw ni mu bëggee alal ndax njaboot dafa sax ci xol te jot naa ndigal ci sama borom moom day xamal na ma ne léppi Ayuba rek am naa ci sañ-sañ ba mu des xol ba ak xel ma ak làmmiñ wa daane leen nag li ma bëggoon ñu def ko mooy tool ya rek moo ci des ak njaboot ga kan ci yéen moo am xam-xam ak daraja joo xamante ni buñ songee toolam yooyu ak njabootam googu rek danañ jot xolub Ayuba am na jenn njuuma gu fa nekkoon gu saay-saay gu bokk ci njuumay Iblis ya daat ne man day sooma mayee mën naa def ngelaw loo xam ne damay riddeeg doole rek dikk mboolem loo xamante ni lu daan sax la rek te Ayuba moom ko danaa ko buddi waaye danaa jaxase taaxam yi nga xamante ni fa la njabootam ko dëkkee ak ñeen daan jàngal ñoom ñëpp mën naa na lor Iblis daal di jiboog njuuma googu ci mbir moomu le mu ko wax ci la njuuma ga dal di def lenn ngelaw rek loo xamante ni day mel ne calmeer ridde fee rek dugg ci tooli Ayuba yi mboolem lu fa nekkoon lu ñuy bay rek ngelaw da ko buddi daaneel bëti maam ya Iblis daal di cay jaxasoo daal di rax ci biir ngelaw loolu taax yañ dëkki woon yëpp mu daal di koy toj njabootam nga fa dëkki woon yëpp mu daal leen rey reyin wu ñaaw te booba Ayuba amoon na lu toll ci juróom-ñaari doomi jigéen ak ñetti doomi góor Iblis jël bant ya dóor ko ca doom ya jaxase ko ba nga xam ne ku ko gis ak sa xol du ko mën a muñ Iblis dafa daal di jóge daal di def jëmm ju mel ne ña nga xam ne ñoo ko doon sàmm daal di dem ba ca kanamu Ayuba daan ne ko sa yàlla ji ngay jaamu day Ayuba jar naa xoolaat ndax moom day dafa mel ne dafa taxaw temm ci yàq la moom day bu yàggul rek la yàq sa giléem yi nga fi amoon ak sa nag yi ba nga walaakaane ñëpp yërëm la ñu jóge ci yàggul dara nga ne lépp mën nga cee jotaat tey jii mu demaat ci sa xar yi ak sa bëy ya xañ la ko waaye tey ci sa njabootu bopp gi la ñëw fekk Iblis bi muy dem dafa mel ne kenn ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo toppoon Ayuba mi ngi yàq yaram wi taqal ko ak deret mu ne ko boo gisee sa njaboot gu góor gi nga xam ne amoo lu may ñoom boo gisee bante nañ lonk seen butit ya ma ngay lang seen der ya foo xool deret jàng leen wër ñu dee ci façon deewin wu ñaaw ne ko mën mi dey ca laa bokk dama ca ràcce te gis nga nii ma mel day may ka ca tane fekk bi mu wax ak moom deret jàng ko sang wër ko bi mu ko waxee lii rek fa saqata
ayuba saajidan fa xabida ayuba xabdatan min at-turaab wa wadaaha ala ra'si. bi mu waxee lii rek ayuba dafa daal di rot daal di sujjóot diir bu yàgg daal di siggi daal di dànk suuf teg ko ci digg bopp bi daal di tudd yàlla. bi mu defee loolu rek iblis daal di kontaan ca nam gën a gaawe daal di dellu ca njaboot ga ne leen day lii mu nekk de bu ci jógewut léegi tey ma jot xol bi. mu ne ko wax naa ko lu ko dugg sujjóot na dank na dank suuf teg na ko ci digg bopp di metti lu mbir moomu. waaye bi mu waxee loolu rek ayuba xel mi daal di delsi mu daal di jugaat di jéggalu yàlla di ko sàbbaal ndax waxoon naa ne ayuba de yàlla daf koo gërëmoon wax jibril ne ko gërëm naa ko gërëmal ma ko ne jibril soo ca noppee wax ko mikaayil gërëm ko wax ko malaayka yi nekk ci asamaan si ñoom itam ñu di ko sant ba jàlle ko ci malaayka yi ci suuf si. ginnaaw bi nga xam ne ayuba def na mbir mi nag dafa jéggalu boromam keroog bi mu jéggaloo yàlla daal di koy jéggal ci nam gën a gaawee. iblis daal di amaat gàcca daal di dellu taxawaat ci kanamu njabootam ma daal ne maa akaltu xal ba ayuba man day jotuma xolub ayuba ba. pexe mi ñu amoon yépp def nañ ko te mënuñoo fexe ba jot xolam ndax jurgam yoroon nag tooleem yoroon nag njaboot ga yépp sànk nañ ko te mënuñoo fexe ba jot xol ba. dañoo bëggoon nag ñu def suñu waxtaan wu mujj woo xam ne buñ demee rek dinañ mën a am xolub ayuba. saytaane yi daal di dajaloo wax naa leen ne iblis amoon na juróom-ñeenti doom muy ñoom salitoon. biñ toogee ba waxtaan ci seen biir ñu daal ne ñoom day lenn lañ xalaat nañ dem ci yaramu boppam bi. loolu nag iblis tey yónniwul kenn moo demal boppam. bi mbir moomu weesoo ayuba ma nga dem di sàbbal boromam comme nam ko baaxoo def ndax léegi moom ci ñi ñàkk ñi la bokk te bu njëkk ba bokkoon nañ ci gën a woomle. ayuba ngay sujjóot di julli boobu nag julli yañ daan julli bokkut ak julli yi ñu julli ginnaaw muhammadu rasulullahi waaye mboolem yonent bi fi ñëw rek daan nga sujjóot daan nga sàbbal yàlla comme ni ko malaayika yi defee daan nga toroxlul yàlla. fa ayuba sëggoon di sujjóot rek iblis daal di dugg ci suufu suuf si daal di fettax suuf si mu daal di dugg ci bakkan yi daf ko genn coroxaan muy sëqat rek ak a tisli yaram wi di xasan mu di ko wokk lu mu gën di wokk rek muy gën di neex moom ayuba ndekete booba saytaane moo ca jaare. ayuba yaram wi di tàng rek muy tisli bët yi di génn ndox bakkan yi di génn ndox lu mu gën di wokk rek muy gën di neex mu mujj wokk ko ba wey dagg mu jël ay bant di ko wokk yaram wi muy dagg mu jël ay xeer di ko wokk yaram wi mbir moomu topp ko rek moom ayuba mu nekk ca di ca nekk ba yaram a far def ay góom. bi yaram bi defee ay góom di gën di yokk saa yu xëy rek góom yi gën di yokk saa yu xëy rek góom yi gën di yokk mujj nit ñi tàmbali di ko daw daane ayuba nag dafa torox mujj na alku kii kat ku ko jage te bokk ci ñi fi des li ko alag dana la alagaale. nit ñi tàmbali di daw ayuba waxoon naa leen ne moom day ba mu wootee am na ñett ñu ko gëmoon kenn ko ñu ngi koy wax alyaqin mi nga dëkkoon ci yaman kenn ko ñu koy wax malik kenn ko ñu koy wax saaxir ñooñu de ñu nga dëkkoon ca Rome te waxoon naa leen ne ayuba ab rome la woon. mbooloo mi desoon tàmbali di daw ayuba daan ne yonant bii kat bu fekkee yàllaa ko yónni nag dafa mel ne dafa tooñ yàlla daal di daw. ñoom nag dañoo bàyyi ayuba waaye bàyyiwuñ diine ayuba ji nanguutuñ koo jege ndax bëgguñu mukk li ko lor di leen loraale. bi mbir mi demee ba metti muy wokkut rek góom mi di yokk dañ ko daal di daw waaye amoon na seen soxna suñuy wax rahmata bintu afraim ibnu yusufa ibnu yanqub ibnu ibrahima. yusufa mujjoon na takk soxna soosee doon ko sàkk mu doon bañ amoon na ci ay doom kenn ko mooy afraim moom moo jur rahma mooy soxna ayuba. bi ñëpp dawee ayuba soxnaam soosu moo ko jël yóbbu ko ci àll ba dëkkal ko fa di ko fa fekk di ko seet. ayuba nekk ca feebaram boobee yaramam yépp def ay góom gi weyi daldi deñ tuñam mi daldi neewi ba ku ko gis danga koy ragal làmmiñ wi ci boppam neewi ba noppi def ay bën-bën mbar yi bët yi mënatut a xippi yéen itam di neewi mu tëdd genn wet kenn ñemewu ko laal ñëpp daldi koy daw daan ayuba dafa alku ñu génne ko dëkk ba yóbbu ko foo xam ne kenn dafa dem ko dul soxnaam soosu rek mooy def bu xëyee dem lijjanti lu mu ko yóbbul jox ko di ko sol muy lekk dem na ba munta yëkkati làmmiñ wi munta ñeppi gémmiñ gi munta xippi bët yi. ayuba nekk ci naqar woowu rek boole koog di muñ ndax nanguwut a jàmbat benn yoon ndax yàlla sant ko muy jàmbat. bi mbir mi amee it am na gone goo xam ne dafa bokk ca ña fa nekkoon gëmoon ayuba ñi nga xam ne ñooy ñetti saxaaba yooyu di dem daal di seeti ayuba ne dañ koy yedd
daan ne ko yow yonantu yàlla bi day war ngaa seetluwaat say mbir ba xam da ngaa am loo tooñ sa borom bi ba tax mu def la lii ndax yàlla day lu mu def am na lu tax mu def ko li nga def ba yàlla def la lii day war nga koo xam nga dem jéggalu ko mu jéggal la lu ko moy ci toroxtaange ngay dëkk yow nag yi nga amoon bëy yi nga amoon gileem yi nga amoon xar ya sa tool ya sa jaam ya ñëpp dem nañ sa njabootu bopp sax ñëpp faatu nañ yow sa jëmm ji moo fi desoon gis nga tey nii nga mel sax yaa ngi nii wet guñ la teg dañ lay wëlbati lu ko mooy sax yi dañ fay dugg di fa dëkk am na bàkkaar boo def day bàkkaar bi nga def day waroon ko gëstu nga dem jéggalu ko ñun nag mënuñu mukk di la jege ndax sa bàkkaar bi dañuy bañ li nga xam ne mooy indi mbugal ci sa kaw mu boole ñu ci bi ñu waxee lool ba noppi am na genn gone gu fa toogoon ci seen biir daal di wax mag ñooñu toogoon ne la yéen de yokk ngeen Ayuba mettit ndax Ayuba day ba muy am ak ba muy man yéen rekk la nekkaloon waxoon naa leen ca ginnaaw ne leen Ayuba day këram doxandéem yépp fa lañ daan dal néew gi doole itam fa lañ daan dal saa yu xëyee suba ba ngoon jot ci soxla nit ñi rekk lay taxaw waxoon naa leen ne amoon na 200 jaam te kenn ku ci nekk moo lay wutal soxna moo la yor yàgg sa njaboot tool yi mu daan bay itam néew gi doole rekk ñoo tax ñu ko daan bay moo tax këram saa yoo demee day fees dell waaye ndake ñoom ñi daal song gi ñu songoon Ayuba yépp am ba rekk a tax waaye keroog ba mu ñàkkee lañ ko wan gannaaw xale boobu daal leen wax ne yéen day yokk ngeen Ayuba mettit ndax yéene ko waroon nekk ki koy defal nekk ci wetam saa yu geesoo gis leen sax xelam gën a jël si waaye bu fekkee na amoon lépp dafa dem mu des yéen ñi ngeen war a toog ci wetam di ko xel ngeen wan ko ginnaaw moom day gën a nekk ci njàqare daane xanaa xamu leen ne yàlla bu la naree teral day mel ne ku lay toroxal bu la naree toroxal day mel ne ku lay teral daane Ayuba mii de su ngeen ko gisee xam ne ku sori bàkkaar la ndax Ayuba day diirub li ngeen di ànd ak moom gis ngeen daan doxee lépp lu mu am ko yéen la koy jox te lu mu leen jox daan yàlla rek a tax ma jox leen ko ndax lu ma fi am yàlla ma ko jox yàlla moomee nag moo koy nattu ndax yàlla bu bëgg yéegal ab jaam da koy nattu ba ñëpp xam ne nattoo na ko daane leen yéen day bett ngeen ma ndax jàppoon naa ne di ngeen nekk ay mag sës ci moom xam mbirum Ayuba bu ko lu mel nii dalee da ngeen a waroon toog ci wetam ba saa yu geesoo rek gis leen xelam gën a dal biñ leen waxee lool nag ñoom ñëpp ñu daldi rus ci li leen xale bi wax bi leen xale bi waxee loolu ñaa di xool seetlu seetantal xam ne moom day wax ne leen dëgg ñaan ne ko waaw dëgg de noonu la day wër rek tey mag mën na ko moom ëllëg xale mën na ko moom ñun day xam ne dëgg gi tey yaa ko yeyoo wax nga ñu ko waaye nag jege Ayuba daal daa wóorut kon nangul nañ ko ne lii yàllaa ko teg waaye nag nañu ko sori bala ñu ko yàllaa teg ñoom na daal nañ daw bàyyi foofu Ayuba daal di xalaat daal di yëkkati ay loxoom di ñaan yàlla di wax ne sama borom man day bu ma xamoon bàkkaar bi ma la def ba tax nga teg ma lii tuub naa ko ba nga jéggal ma ko daan ne ko li nga ma mayoon day lépp xëy na naaw te xawma lu ma la def ba tax nga xañ ma ko sama noon yëpp mujj nañ di ma ree te sama sopp yëpp mujj nañ bàyyi ma fi daan ne ko day su ma xamoon ne nii nga may def man nga maa def mu rek sama yaay génne ma bañ a doon doomu aadama ba tax may jànkonteeg jafe-jafe yi bi Ayuba waxee li ko naqari lépp rek yàlla dafa daal def wenn niir daal di wàcc ba tolloog jëmm Ayuba yi ñëpp daal di daw mu dégg ak kàddu gi wax ci kaw ndeke booba kàddu gu ko ca boromam la jógee ne ko yow sama jaam bi nga xam ne maa la tànn def la ngay ab yonant te defuloo ma dara lu tax ma def la ab yonant ma not ay bakkan yu bari ñu topp la te defuloo ma dara lu tax ñu topp la jur gi ma bind leen ñoom ñëpp ma jox la ko ma lee tawal guddi ak bëccëg nga di ci jëriñu te amul lenn loo ma defal lu tax ma defal la ko mu ne ko xanaa xamul ne man maay borom jaam ñi lu ma neex laay def daan ne ko bi ma lay defal lii day damaa neex rek ma defal la ko waaye ñaanoo ma ko ndax li ma la may ëppoon na sam xel waaye nag dafa mel ne tey dangaa taxaw ngir jàmmaarloo ak man di ko defante ak man waaye man yàlla may koo xam ne lu ma neex def te kenn sañu ci dara daan ne ko yow de lenn rek moo la war mooy lu ma la teg lu nekk rek danga ko war a muñ te di ma sant te di ma ñaan ndax yéen de ay jaam ngeen man rek maay borom asamaan ak suuf maay borom penku maay borom soowu maa bindu ñu njëkk ña maa bindu ñu mujj ña ku fi am maa la may ku ñàkk maa la xañ ku amit maa la amal kon man kenn sañu maa wax la may def ak la may bàyyi bi mu waxee lii Ayuba daal di tiit daal di ñaanaat yàlla ne ko maa ngi lay jéggulu sama doy di rek a tax ma yëkkati sama làmmiñ ak a neexoon suuf si xar ma ne meng ci biir ba kenn dootuma gisati ndax gàcce gi ma am sama diggante ak sama borom bi Ayuba waxee lii daal di torox lu gën a yokku ca lam torox lu woon waxoon naa leen soxnaam suuf si day moo ko daan toppatoo bu xëyee mooy dem dikk xool ko toppatoo ko daal di dellu ca àll ba ñu ko dencoon
wax nañu itam ne jamono bi mu fa nekkee mujjoon na dem ba genn wet gi dafa saxe woon moom Ayuba. bu soxnaam si dikkee rek da ko yëkkati wet gi yi la jubbanti ko daal di koy faxas daal di génne sax ya fa nekk. yaram wa demoon na ba yax yi rek moo fa des dafa wàccoon. yàlla daan ne ko yow de li la war mooy ñaan ma te jéggalu ma rek. Ayuba daal di toroxlu ci kanamu boromam ndax wax naa ne mënut a yëkkati aw yaram bay sujjóot waaye ca xol ba la yàlla xam la ca ne. yàlla daan ne ko sama yërmande day jiitu na sag ñaan te itam sama yërmande ak samay may jiitu na sama mer. daan ne ko bis naka tey day jéggal naa la toppatuma la dara waaye nag sa ñooñu nga xam ne ñoo la dawoon tooñ nañu ma danaa la yëkkati danaa la delloo sa alal ji nga yoroon jëpp waaye ñoom day boo demee na nga leen jéggalul lu ko mooy danaa wàcce sama mbuugal ci seen kaw ndax lii ma la teg day ni ma la ko tegee laa leen ko mënoon a tege te teguma leen ko ñoom yow laa ko teg kon waruñu la woon a daw. daan ne ko fëggal sa tànk fi nga toog ndox dana ci génne ndoxum barke na nga ca sëlmu sangu ca na nga ca naan. Ayuba daal di jël tànkam daal di koy këdd bi mu ko këddaa rek bëtum ndox daal di génn. bi bëtu ndox bi génnee naka Ayuba daal di koy laal rek yaram bi daal di dellu mel na meloon. mu daal ci as daal di sëlmu yéen yi daal di dellusiwaat ak xef yi bët ya mel na meloon làmmiñ wa daal di def nam defoon ak tuña daal di rees kanam gi daal di mel na ko yàlla binde woon. mu daal di jël ca ndox ma daal di ciy sangu bim sangoo ba noppi rek daal di sol ay yéreem yu weex daal di toog. soxnaam soose nag Iblis dafa jaari woon daan ne ko sa borom kër bi de boo bëggee mu jóg dangay rey xarum wenn meelo nga saraxel ko nga tuural ko deret ji. keroog ba Raxma dikkee di ko wax Ayuba da ko wax ne ko loolu day du sama xel gëm naa ne xelum saytaane la waaye bis bu ma wéree fii danaa la dóor téeméeri yat ci dugal gi nga mën a dugal ci mbirum saytaane. waaye bi nga xamee ne sangu na ndox mi rek yaram yi dafa daal di delsiwaat mu daal di jóg daal di toog wéeru ci genn garab di sant yàlla ak di ko sàbbaal ci kanam tuuti rek soxna sama ngay ñëw di seet ci borom këram boobu ngir jubbantiwaat yaram wa daal di koy jox ndox ngir mu naan. bi mu dawee dikk fekku fa kenn mu daal di tiit yaakaar ne rab yi dañ ko jël yóbbu ko moom soxnaam soosu mu daal di tiit di daw mi ngi romb Ayuba mi ngi sol lu weex toog ci genn garab waaye nag xamewu ko ndax jortewu ko woon dina mel nii. mu romb ko ñaari yoon ba ko ñetteel mu daal di koy nuyu daan ne ko man de dafa am benn jaamub yàlla bu may laajte bu tëddoon fii ñu di ko wax Ayuba. Ayuba daal di koy laaj ne ko ndax kooko soo ko gisoon di nga ko xàmmee. bi Ayuba si géemu xool ko rek muy moom mu daal di koy koot wax nañ ne foofu mu ko koot fa la ko yàlla dellu si lépp lu mu ñàkkoon ngelaw la yàlla defal rek mu daal di dellusiwaat. muy njabootam ka nga xam ne faatu nañ daal di dellusi fa ñu ne woon toolam ya daal di mel nam meloon te loolu lépp nag coobare yàlla la yàlla da ci doon jàngale ndax waxoon naa ne Ayuba day keroog ba mu juddoo ña nga bindoon ca jëba saabir te mooy firi muñkat. mbirum Ayuba daal di nay dellu si. te Ayuba nag waxoon naa leen ne wax na soxnaam sa ne ko su ma wéree danaa la dóor téeméeri yat kon mu des téeméeri yat ya yàlla daal di ko ilham xamal ko ne ko téeméeri yat boo ko dóoree day dee jël sayu mboob rek xëpp ko mu taxaw taxawaayu yat woowa mu daal di jël sayu mboob daal di koy xëpp soxnaam sa mu taxaw taxawaayu téeméeri yat ya. kon Ayuba yàlla dellu si na ko alal ja daal di ne ko dama bëgg na nga nekk royukaayu muñkat yépp def la royukaay. kon bépp muñkat rek yàlla da laa joxañ Ayuba ngir ngay xool ci moom xam ne lépp lu la yàlla may mën na ko jël te du la tàggu. Ayuba nag daal di fay mujj nekk daal di tuubal ñooñee nga xamante ñoo nekkoon ci moom daal di mujj dundaat foofee ca Saam dund lu toll ci juróom-ñeent fukki at ak ñett muy 93 ans keroog ba mu nelawee moom Ayuba yàlla daal di yónni keneen ku ñuy wax Bisru ibnu Ayuba kooku nag moom la ñuy wax Sulkifli moomee daal di wutu Ayuba ca Saam toog fa lu toll ci 93 ans di juróom-ñeent fukki at ak ñett kon Ayuba wuy ji na boromam. foofu la ñu yemale histoire Ayuba di ñaan yàlla mi borom jàmm tem ko te kum defal jàmm nga am ko yàlla ñu defal jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.